Hello, my dear student. Now, let's get started for the lesson. Today, the lesson is about the difference that exists between hard and hardly. And as you know it, hard is at the same time an adjective and an adverb. So you're going to see, the difference that exists whenever it comes to use the word hard and hardly. Voilà, comme ni ma ko waxee sànq donc tey leçon bi mi ngi jëm ci hard ak hardly. Comme ni nga ko xamee hard am na ñaari nature parce que dafa nekk li ñuy wax adjectif en même temps nekk adverbe. So boo ne fii this is a hard job. This is a hard job mooy lii nii liggéey bu métti la daal maanaam. This is a hard job. lii liggéey bu métti la kon hard dafa nekk adjectif parce que dafay misaal liggéey bi ni mu jafe ni mu méttee. Life is hard. Life is hard muy àdduna dafa métti bi aussi dafay misaal pon jafewaay bi àdduna pon ab adjectif la parce que day misaal. So moo tax ñu ne hard dafa nekk li ñuy wax adjective of description maanaam adjectif boo xamante ni nii dafay misaal c'est-à-dire dafay indi benn caractéristique ci benn mbir. boo amee deuxième sentence bi nga ne you need to work hard to succeed. You need to work hard to succeed mooy dana aajinal en fait nga liggéey bu baax a baax pour mën a réussir. nga ñëwaat daane I work hard every day to earn my daily bread. I work hard every day to earn my daily bread. nga ne fii damay liggéey chaque jour pour am lu ma dundee. To earn one's daily bread mooy li nga xam ne da nga koy def chaque jour daal pour am loo suturloo quoi en fait pour loo dundee ak loo dundee sa njaboot mooy to earn. d'ailleurs boo ko doon kii bi verbe bi ab expression la muy tudd to earn one's daily bread waaye nag bu fekkee ci war a naan I work to earn my daily bread. So kon fii manière la maanaam anam bi ngay liggéeyee moom lay dugal moo tax mu nekk mana. So boo ne you need to work hard loolu bokkut ak adjectif mais manière la. ok I work hard every day to earn my daily bread. damay liggéey chaque jour damay liggéey bu baax a baax chaque jour pour am lu ma dundee lu ma suturloo daal en fait. So hard adverb of manner la c'est-à-dire adverbe de manière la parce que dafay dugal maanaam ni mbir mi amee daal maanaam manière bi ngay liggéeyee kon moom lay introduire kon dafa nekk adverbe. bii nag moom dafa nekk li ñu wax spécifique adverbe maanaam dafa am particularité la en fait par rapport ak dugal manière mais dafa am benn caractère spécifique boo xam ne moom lay dugal. boo ne fii I can hardly speak English comme nga bëggoon wax ne daanaka daal dama mën a wax anglais rek xam nga pour wax ne wala nga bëgg wax ne daanaka daal mënuma wax anglais wala boog bu ma ko mënee itam tuut laa ci man relation bu mel noonu nag moom lay introduire c'est un peu difficile à expliquer mais en général comme nga bëgg wax ne benn mbir daal mënoo ko lool waaye daanaka rek da nga koo mën rek xam nga yem ci en quelque sorte nga xam day mel da nga koo cusati. I can hardly speak English mooy daanaka daal mënuma wax anglais daal moom bu fekkee mën na waxee noonu. I hardly ever go out mooy man daanaka du ma génn pour dire lu néew a néew daal lay génn. I hardly ever go out daanaka du ma génn. I hardly watch TV lu néew a néew lay seetaan télévision wala daanaka du ma seetaan télévision tellement li nga koy def dafa néew. So hardly comme ni ma ko waxee léegi dafa nekk li ñuy wax spécifique adverbe moom ñaari ci biir phrase bi rek ci nga koy mën a fekk daa koy exploiter quoi tu vois donc ne lii lay tekki nii. sorry because kii bi gudd na trop mais quand même c'est comme ça parce que nag explication yi mel nii dafa war a gudd en fait pour que nga am tous les tenants et les aboutissants. Thank you and have a lovely day. Goodbye.